naka nga mën a woote woo ni yow da ngay dund sunna comme ni ko saxaaba yi radiallahu anhum nu ñu toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow noonu nga bëgg a dundee alhamdulillah ci pas-pas alhamdulillah ci fasinu jaamu yàlla mooy nu ñuy jullee nu ñuy wooree ainsi de suite ci al axlaaq jikkoog yooyu naka nga mën a woote woon yow da ngay dund sunna waaye nga soreeg lool ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sahabatul kiram radiallahu anhum nga soreeg lool ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy asalafu saalih naka nga mën a woote woon ni da ngay dund sunna waaye nga sàggan lool subhanallah sàggan ba des fois da ngay tiit ci sa bopp des fois jooy moom da nga war a tëdd di jooy foo mën a nekk naka nga mën a wootoon da ngay dund sunna sàggane ay mbir ma la ciy limal ñeent ba juróom naka nga mën a wootoon da ngay dund sunna waaye nga sàggan mooy bu ci njëkk moom mooy ñaan azkaaru sabaax wal masa mooy ñaanu sunna yi suba ak ñaanu ngoon yi doo ñaan subhanallah doo julli lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay woote woon ni da ngay dund sunna ngay woote woon yow yaa yor pas-pas bu dëgër bu baax subhanallah waaye nga fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo julli ci moom lu bari ngay woote woon ni da ngay dund sunna nag nga mën a woote woon da ngay dund sunna sàggane ñaanu suba yi ak ñaanu ngoon yi subhanallah xamuloo ko jànguloo ko waaye ku la gis macha allah ci sa colin ci sa muuru macha allah mi nga bàyyee sa sikkim sa ainsi de suite waaye nag aka yaa sore ak jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy benn ñaar naka nga mën a wootoon da ngay dund sunna waaye amuloo programme ak alquran subhanallah amuloo programme ak téere borom bi subhanahu wa taala alquran di nga toog journée bal ay jour des fois doo ko ubbi doo ko amuloo programme weer bi ñaatoon nga ci wàcc nga ciy jeexal alquran amuloo programme lu mu néew nga am programme boo xam ne c'est quotidien journée bi lii da nga koy jàng macha allah nga am programme ak alquran waaye ñaata nag nga mën a wootoon da ngay dund sunna dëggu ci ñëpp jàppee la loolu di la ko xoolee fekk ni aka yaa sori jàngal yaa sori alquran subhanallah bii mooy feebar bu rëy yal na yàlla gindi nag nga wana ma wootoon da ngay dund sunna waaye nga sàggani la nga xamante ne moom mooy woor yoo xamante ni wax ma la farata mooy koor weeru koor waaye nee nga da ngay góorgóorlu dund sunna waaye doo woor moo xam lundi wala jeudi moo xam ayyaamul biid moom moo xam da ngay góorgóorlu ci sawmu daawud alayhi salaatu wasalaam beneen niveau la sax waaye nag nga mën a toogee yow woor weeru koor kese subhanallah nga ne da ngay dund sunna waaye doo woor salafu saalih dañ daan jël des fois ay journée yoo xam ne en plein été mu tàng jër journée bi day gudd waaye dañ daan bëgg di ko woor subhanallah nag nga mën a wootoon da ngay dund sunna sàggane koor subhanallah ñemewuloo xiif la ilaha illallah nag nga mën a wootoon da ngay dund sunna waaye subhanallah ku la xool ci jikko muy ñeenteel bi ku la xool ci jikko du la naw jëflante bu doxee sa diggante ak nit ñi dootuñu la xàmmee subhanallah xaalis bu duggee dootuñu la xàmmee ku la gis ngay julli ku la gis ngay woor bëgg a mel ni yow ku la gis macha allah ngay jàng alxuraan bëgg a mel ni yow waaye nag jikko subhanallah da nga rëy ci kanamu nit ñi amuloo yërmande sa kanam yaa ngi koy tëj saa su ne rek yaa ngi won nit ñi ni di leen mere te defuñu la dara ubbil sa kanam mu leer nga yéene nit ñi jàmm nekk nitu yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla loolu la ko taggee wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin ca suratul anbiya allahu akbar ca suratul qalam wa innaka la ala xuluqin azim yonent sallam jikko subhanallah nag nga mën a wootoon da ngay dund sunna waaye sa jikko rafetul waaye nit ñi boo sa làmmiñ ko soo waxee wax ju ñaaw di saaga nit ñi di tooñ nit ñi di xas nit ñi di respecté wuloo nit ñi même say wayjur respecté wala da ngay dund sunna nag nga mën a dundee sunna waaye respecté wuloo say wayjur respecté wuloo say voisin respecté wuloo say mbokk respecté wuloo tout simplement nit ñi même bu dul jullit sa làmmiñ même say xool waroo xoolee nit ñi xool bu ñaaw yàlla ne nañu wax nit ñi wax ju rafet naka mën a ne na nga woote woon da ngay dund sunna waaye jikko ju ñaaw nga yore nag mën a dundee sunna waaye da nga soxor da nga nay li nga yéene sa bopp yéene wuloo ko nit ñi subhanallah nga ne da ngay wootoon da ngay dund sunna waaye da nga nay sa xaalis kenn du ko gis subhanallah des fois ba sa njaboot duñ ko gis nga nekk ku soxor ku nay yow xaalis moom ni nga ko fi nga ko teg subhanallah déedéet nga wootoon da ngay dund sunna nag nga mën a wootoon da ngay dund sunna bu mujj bi du ma guddal waaye gëm nga ni borom subhanahu wa taala guddi si buñ ko xaajee ñetti xaaj bu mujj bi mooy troisième tiers de la nuit yàlla day wàcc comme nu mu yellool màggaayam subhanahu wa taala di wax ak jaami ku may ñaan ma may ko ku may jéggal ma jéggal ko ainsi de suite jamono yooyu fekk yaa ngi nelaw subhanallah yow kat yaay wootoon da ngay dund sunna subhanallah waaye da ngay nelaw fajar ngay kërti di daw subhanallah julli fajar loolu moom macha allah
waaye julli guddi amal ñaari rakka amal ñeenti rakka nga def witre nga mën cee ñaanal sa bopp ñaanal sa njaboot ñaanal sa xeet subhaan ngay dund ni yow da ngay dund sunna waaye aka yaa sori lool guddi si moom ci nit yàlla am na ñu doon wax naan man iddaa hubballah kuy wootoon dafa bëgg yàlla waaye bu guddi si duggee day nelaw guddi si yëpp kii bu waxee bëgg na yàlla dëgg-dëgg lii du dëgg ci moom subhanallah yàlla gëm nga ni yow yàlla gëm nga ko yow pas-pas la ci yow yàlla mooy wax ak jaami waaye yow jamono yaa ngi nelaw subhanallah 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 naka lañu mën a woote dañuy dund sunna waaye dañuy jàng texte yi waaye ñu wuuteeg texte yi dañuy woote ci yoon waaye ñun ñu jaar beneen yoon subhanallah nañuy dund sunna mu dëggu ci ñun ñuy yërëm nit ñi yërëm jaamu yàlla yi waaye nag góorgóorlu macha allah ci mooy ci yoon bi yal na yàlla may ñu dégg ak topp sàmm ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu